وفنكحه وإلا تكن فتنة في الأرض وفساد كبير. قالوا يا رسول الله وإن كان فيه؟ قال إذا جاءكم من تردون دينه وخلق فنكحه ثلاث مرات. إن تبين يبغين جسي كجيكم باق أك دينهم ما يلين كجبر بلا فتنة نيو نتك bayag mu bam wat wax ji waxna ko ñetti yoon isaaba yi ne ko donte la ca nek nga ci mu ne donte la ca nek nga ci itam Saytal Bilal ibn Rabah Bilal lu dañu waxon ne jam la waxon nañ ko de waye jabaram fan la bokku jigeni Abdul Rahman ibn Auf احد المبشرين بالجنه جيجي عبد الرحمن بن عوف ومي جبر بلال مصنع نيولاج امام علي رضي الله عنه عن حكم الزواج الاكفاء فقال الناس بعضهم اكفاء بعض عربيهم وعجميهم قريشيهم وهاشميهم اذا اسلموا وامنوا هذا هو الراي المذهب المالكي في الكفاء imam ali ibn abi talib ñu ko laaj nawlo ci sey lan la mune nit ñepp day ay nawle lañ arab bak kadul arab ak ka bok ci quraysh ak ka bok ci banu hashim ñom ñepp dal ku ci dugg ci l'islam te gem yalla ay nawle lañ kon ngiru malik li lay atté ci nawle bok yi gem yalla bu fekkone ni jëfëndiko nañ li ñu l'islam di jangal moy yow ko goor ki gadul dund be ka dalek dekk way bi ak li war ci wer bi yaram bi waye kilifte keur gi ak kaddu gi nu baye lako comme niko alquran waxe ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa bima faddala ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim kon mu bax yow ko goor ci wutil dund bi wutil ko dali wutil dekk way bi fajal ku febar kaddu gi nak nga yelif keur gi ñu baye lako comme ni ko alquran waxe abdullah ibn abbas bu muy firi aya bobu ci tafsiram kalimatu qawwamun mun musallatuna ala adab an-nisa qalu wa anfaqu min amwalihim ay bil mahri wan nafaqati lati alayhim dunhun emancipation de la femme gor ñi ak jigeen ñi neena ñoo wara yem buñuy takante kuy joxe cyan kuy joxe may bi jekk xana fofu mom do ngeen fi wote ak yemo kuy dundal kuy wad kuy dekkal lolu yeneen mbir la bu fekke ne ku goor ki mengona yep matière yi meuna am te ñu soxla ko ci kër gi bu fekke ne ku goor ki ma ngi xol ndaw si ci beutu mbeugel ak yermande waye bu fekke ne ku jigen gi itam ma ngi sonne mbiru keur gi ci togg gi pot mek yar guna yak organiser li yakku ci keur gi kon sen ak nek ñaari way dencenti yoy du nek lumay aw yu sen ak dundu sen digenti lu tey lu am barke lay do ñi ñoy ñaari way dencenti ci jam ak jubo suñ melé ni police du ñew seen kër tribunal du ci amu yoon tekkaliko yi du ñew seen digënté ak nono yi du fa ñew ni l'islam gisé ñaari way dencenté da nañu nek ci képparu dund bo xamné la ko mur yépp dafa nek di mbëggel bokki julit yi ma ngi teunk li ma doon wax bala ngeen ko fatte al ikhwatul mu'minun ayatul akhwatul mu'minat dama bëgg wax ne l'islam dine jamm la daf leen di lay biir yeen jigen ñi na ngeen jëfëndiko wut jamm ak xejo muy tolérance su ngeen bëggee am sey boo xam ne bu neex la bu rafet la su ngeen bëggee jur ay doom yoo xam ne yu teey lañ
xam nga jur doom bari nañu jur ay doom, waaye ju tey ji nag moom moom moo baax. Intiyàlla Zakaria bu muy laaj ñaan doom itam nag ñaanutoon doom rek, duriya tayyiba la waxoon. Soo bëggee lan yow ko jigéen ki toppal ndigal yi ma lay wax. Wala tukthiri al kalama fa inna al rajula yakrahu al mar'ata sarsara. Yow ndaw si bu bëggee sa sëy neex, nga jaar ci sharia ak ci yoon, bul bari wax. Góor bëggul jigéen ju bari wax de, jigéen ju bari wax góor bëggu ko. Rawatina bu sonnee wala mu xees wala mu tiit wala mu am lu ko yitteel, wax rek lay bañ benn ngoog. Ñaareel bi, sa borom kër su waxee ak yow, wax ja amul solo itam, wax ja na la saf lool. Bu wax ja mettee, bu ko tontu mukk fekkee dafa mer, bu meree rek noppil. Wala soo mënul ñàkk a tontu, wax ja na nooy. Xam nga lu yéem góor, wax ju neex joo koy naxee, donte du dëggit mu xam ko, da koy neex rek. Fa rajulu yu'jibuhu al-kalamu tayyib, donte du dëgg ci yow. Góor rek mooy nangu ñu nax ko, mu xam ne dañ koy nax te mu nangu ko. Leen yaakaar ne bu leen naxee xamuñu, dañ koy xam de. Waaye yow ku góor kii wit, gis nga góor gu bari wax, góor gu gaaw a mer, góor gu nay, góor gu xatab xol, jigéen bëggu ko de. ñetteel ba moo di yow ndaw si, wax ju indi xuloo wala mu ñagas, bu ko tàmbali mukk. Suñ la waxee lu la naqar yi, bul tontu lu toll ni loolu mukk. Donte aw ŋàññe la wala aw saaga la, bu ko delloo sa jëkkër lu toll noonu. Aw saaga, aw ŋàññe, wax ju ñaaw, ku góor jox la ko nga joxaat ko lu ni toll, mer ñëw na. Mer nag bu ñëwee rek xeexa ci topp. Góor su meree yaar yëf rek lay def. Benn mu saag a dóor wala mu wacc. Su loolu amul mer mi du xam fu mu koy jëmee. Mer na lool ba ëpp, bu saagul dóorul rek foog mu wacc, te du ñaar yëpp dara baaxu ci. Kon wattandikul di ko merloo ci lii. Su meree rek noppi. Waaye yow ku góor kii itam, bul nekk góor gu sew buy fayu, buy fayantoo. Lu la jigéen def nga def ko lu ni tollu, it bul mel noonu. Ndax yàlla ko def laa bindu yemale la ak ku jigéen ki. Jigéen ki bàyyi naa yi bokkam, bàyyi léppam, ñu daal di ko muur ñëw indil la ko. Taxañ ko rek muur ko indil la ko. Waaye léeg-léeg rek ñu muure la loo xam ne day waar. sama mbokk pël ba dañ ko muuralee kenn, ndil ko ndaw si lakkal ko witt xuloo xeex defante, mu sonn wacc ko. Ne moom daal ndem jigéen ni la mel, moom daal denc bëggatul. Mu toog nag ba nawet, muy tukki nag romb benn dëkk rek, dégg wuy ceet mu ne xaaral ma seet. Daal di ñëw yuur ndu ko gaañaa ngi géew, ndeke Fat Diaw la ñu muur rek, mu ngi ci digg géew bi rek, pël bi di yuurlu rek, ba jege ba xool ko xam ne bi séet la, mu ne kaj bu mel ni lañ ma indil daaw, fekk ñu ngi ko muur nag. Akkal na ko wit, dara la ci bëggatul. Léegi ñu muur ko day fekk de bu muuree ko rek ayam. Moo tax mu ne
bul faylante ak mom yu bonam yoyule. Waye yow ndaw si jéemal itam na nga jéem nag ba sa borom kër bu mu bantu ci yow mukk xet goo xam ne gu naqari la, rawaati na buy bëgg nelaw. Xet gu naqari moom bu mu ko yëg ci yow mukk, ndax day war mu sori la, day waral dootul la jege, te su boobaa kontante de dal di jeex. Waaye yow ku góor ki itam nag fexel ba nekk góor gu dëgër, gu set aw yaram, gu ñàkk tayal, gu néew ay nelaw. Jigéen a ngi bañ góor gu tayal, jigéen a ngi bañ góor gu bëri nelaw, waaye ñu ngi bañ góor gu setul nag, gu tilim, gu taq nag, ñu ngi ko bañ de. Gis nga shuaraul jahiliya yàgg nañu wax ñoom arab waa ji ndaw si daf ne woon zawji al massu massu arnab wa rixu rixu zarnab aglibuhu wa naasa yaglab. Nee na moom jëkkëram de boo laale yaramba mu ne dafa set nooy nii ku laal lëg njombr al massu massu arnab. Mu ne waaye xetam nag xetu cepp la, rixu rixu zarnab. Mu ne maa ko man moo mën góor ñëpp nag, góor gu dëgër rek la jigéen bëgg, waaye góor gu yàccaar la nelaw ko tag ko teel jigéen bëgg ko de. Loolu moo tax gis nga Qaysi moom nga xam ne moom ne noon expert la ci mbirum jigéen, nee na woon de moom ndawam sa mu doon seeti. Mais ndaw si daa sette xeeñ ba bul yàgg naa xeeñ ba nga xam ne yaram wi léegi dafa kare ci xeeñ ba bu laalul gëtt sax day xeeñ. Alam tarayani kullu ma jiitu tariqan wajadtu biha tiban wa in lam tatayibi. Bu ma ñëwee fekk ko mu ngi xeeñ bu laalul dara sax, ndax lam laaloon démb ak barki démb jógagu fi. Wante yow ndaw si jéem la nekk jigéen ju ñëw, ju yeew, ju muus, nga xam ne danga fuglu ak di sàmm. Waxtu wi sa jëkkër di lekk daal bu waxtu wa jotee na fekk li ñuy lekk pare na, waxtu wi muy nelaw itam bu jotee na fekk waajal nañ fi muy nelawee. Gis nga xeef ak ñàkk nelaw bari lu mu indee mer, ay tax nit ki gaaw a mer de. Waaye yow ku góor ki itam nag bul nekk góor gu fuqale nag lekk ak lekkaa koon, góor gu fuqale baaxut, bëgg lekk ba sa jabar xam ko. Su ko xamee ne ku bëgg lekk nga, gis nga jigéen lu mu xam ne bëgg nga ko rek bu la meree xeexee la ko. Su xamee ne ku bëgg lekk nga, su la meree dana naajal añ bi. Su xamee ne ku bëgg doom nga, su la meree dóor doom ji. Lu moo tax yi nga bëgg dëgg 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 nëbb ko ko yiw itam. Wa illa fa taltaji ila dalika wa tadurruka aw tu'adibuka fi dalik. Lu mu xam ne da nga ko bëgg ba ëpp rek mu jéem la ca lor. Yow ko jigéen ki del yërëm sa jëkkër, waaye dekko yërëm ci économie gam am amam, dekko ci dimbali, dekko wattul alalam ba du sànku. Booy yàq sa alali jëkkër di ko yàqal, bu yàggee mu ñàkk, bu ñàkkee rek nga ñàkk, ndax ci amam rek ci ngay am. Góor nag bu ñàkkee rek naqari deret. Waaye yow ko góor ki itam nag del na ngoo liggéey nag di fàggu nag sawaral. Wax naa ne góor gu ne yecc yeccaaral yoru dara, toog ci kër gi rek ba jigéen ñi foog dañ lay dàqee ay ganaar. Léeg ñu ne sëq ak borom kër gu ne yëngu ci kër gi du dem fenn, fekk waxuñ sëq gi yow la ñuy wax. Moom kay del dem rek
mais baamul dara demal sori ko ba yag nga ñew mu yakana lu nek wuti nga ko waye ne yecc ci kër gi yow ko gor gi du bax waye yow ndaw si mbotam sa jëkkeur ay secretem neub ko ay point faiblem neub ko xam nga bari na ay jigen ñoo xamne buñ toge ñoo mu neen ku ne day wax na mu nekk ak jëkkeuram ak na jëkkeuram mel dana wax ba wax lo xamne waxuwul lolu jigen ju bax jigen ni julit du ko def waye yow ko gor ki it bul nekk gor go xamne so contane lu ne nga waxal ko ndaw na am fo yem yi wit so bege lu nek nga waxal koko luñu wara neub nga neub ko ana ñaata bour dañ fexel pour ñu reelen mutte ñu jaare ci seen soxna ndax moy xam sa lepp kon nak na am fam yem imam hasan ngi ni ibn ali ibn abi talib ci jabar ji la gañi jaar jox ko rek mu tokke ko mu daldi lek ci reerop tam xare daldi ginaadina kon bu ko xamal lepp boko xamale lepp suuf su la mere te jikom rafetut dana feñal say secret yi nga neubone te man nga ci loro imam ali ibn abi talib ibn abdul muttalib dana denk ni ñi ne adhafu an-nasi man da'afa an kitmani sirri gor gu ci gëna doyadi moy gor go xamne dafa doyadi ba mënul neub ay secretem lepp lay genné benen bi modi ne yow ndaw si bay bul bari xarit yu gor jigen do am xariti gor way du nek gor gu ne rek sama xarit la xarit yi gor yu bari jigen ji sey du ko am bul bari ay xarit rawati na xarit yu gor bari xarit yu gor de ci jigen ji sey da fay tal safara wu firange ci gor ga ante yow ko gor ki itam nak ko xamne fogg mu dem ben mu liggey wala mu doxi soxlam te lam yor da koy yobale way yi itam bul dem dayo ci sax fir yemal so yeme dara fa njort sen dekkind na neex firange jopi day fitnal jigen day tax itam doto ko wolu da fay ñagasal sen digënté wante yow ci yow ndaw ci itam jima la doy lolu sa jëkër am rek nga mu doy la ne ci loxoy ñeneen ñaag la ñeneen ñi am dal sa yeen waru ca nek limu am dal na la doy limu amut mu nek ci loxoy yeneen goor ñu bu ci sa yoon nek ante yow ko gor ki itam jemal nak soxla yi ndaw ci di soxla ye nga ci man yeb nga faj ko faj len ni soxlam dana tax mom itam ay mebetam ak yakaram ci lenen gat ni ngay gisene kon de l'islam da fay yitte wo jigen yitte wo pass passam ak gem yalla waye da fay yitté wo itam gor gi gëm yalla amul benni wala bo xamné l'islam bayinako ci dundé ñaari way dencenté lamay mu def ko mu'alaja amul benni problème ak jafé jafé bo am ci digënté ñaari way dencenté lamay sakal nako solution amul benni pass pass bu mu fécci wut day lay waxal yow julit bi banan ngay jëflanté sa digënté ak say mbokk lolu mo tax mbir yi mëna ra tudd ci fogg nga jëm ko def bokkinu bokk yalla fokk nañ bokk ci ñi gëm yalla dëgg dëgg gëm yalla moy nañ ko jaamu té ñu ko sakkal bokkale ñu appliquer moy ñu dëppelé lepp lu man ci ponk diine yi man ko def suñu julli
buñ ko sagane ci waxtu wa suñu azka nañ ko genné buñ ko amé suñu wéru koor nañ ko wor buñ ko mané suñu ajuk mak buñ amé katan ci lola nañu ko def wayé nañu rafetal ñi tane ci ñun ñen ñaña nañ dimbalé ñoña ihsan al muhsinun yalla tagnalé ki mbok la ya ko tane ki dekk ndor la ya ko tane ki ko aaje wala ya ko tane ki dongu dara la ya ko tane ñoñu nan len jappalé wayé def kat yi ñaaw te wi itam té nek suñuy mbokk wala dekk ndor nan sek suñ lamay ye ci ñoom jarut di wax nak fu nek ay bi nit ñi nak ak seen awra ye ñuy neub ñu ne nan ci noppi togn nak ci suñ loxo buñ ko def buñ togn ci suñu lamay lek alal nit ñi ci tiaxani tam nan ko moytu waye lek lu haramit nan ko moytu xam nga duul ne rek lu la neex rek nga lek yow julit bi waye duul lu la neex nga nan amna lo xamne waro ko nan amna lo xamne waro ko lek bu fekke ni ci xeti yapp yi la bu fekke ne nag la bay la xar la wala xeti ginaaw yi la ak niñ ko meuna rendé ku ko meuna ray kem terewulako yé la nga gis ben boucherie bu bindene bi rendi katou bu l'islam lak bu nangam dañuy wax rek xeti rendi yépp dagan na jirit ñi lek len comme rewam nasaran lay buñu demone ci rew communiste rew mo xamné seeni borom gëm yalla nekku fa ñoñu seen ak rendi kën duko lek waye ahlul kitab ta'amu ahlul kitab hilun kon xet yapp yoy man nga leen lek do ci am ben contrainte ben xatal waye am na ci yapp yoy yu haram muy mbam yépp haram na lek lu moy ñaari mbam yi malay wax amna mbam buy ne ci Allah bi am redd yu wex ak yu ñuul tabi nan ko chèvre mudi al humr al wahshiya koku dañ koy lek waye amna benen mbam bo xamne ci geejgi lay nek koku it ñing koy atti jeeni dañ koy lek waye mbam suf kenn duko lek mbam koox wala fne mbam tugal moy europe mbam banan joge tugal di ñew kenn duko lek mbam alitam kenn duko lek muy fako cher ni borom bi yoyule kenn duko lek kon xeti mbam yoy yeb duñ len lek yoy itam il faut que nit ki bayiko xel du lu la neex rek nga lek nan it du lu la neex nga nan sangara ken du ko nan dorok ken du ko nan ken du ko jefandiko sangara nak yent bi neena won ay tour yu bari lañ koy tuddé ci mujjuk jamono waye dal moy lepp lo xamné boko nané sam xel soppé ko rek loolu mom la lay la gañu indil ma genn nan ci Sénégal wala ñi dima laaj ni ndax bugu dagan na ma dem laaj te ko mu tuddo Riclès wer tal kubeer bi konk ma dem laaj ko waji ne ma ki alcool la 100% boko talé mu tak ndax Riclès dagan na ndek mom kay ci sang ri gëna reey la bokku kon turi yi bari na waye al khamru ma khamara al aql sangara moy lay muram kel rek mom la kati drog yi itam non la lepp luñ ci wax ne dagana ta lek nak
dang ci deggene daganu te jaay lu la wax ne daganu te lek sharia daf la wax ne daganu te jaay buñ ne daganu te jaay nak daganu nga liggeye fañ koy jaayé bu fekke ne am nga pexé waxtu wo amé pexé bu liggeye fañ koy jaay ba yentu bi alayhi salatu wassalam ni yalla rabbuna ki koy nan ak ki koy sarwe ak ki koy nalak ki koy yenok kiñ ko yenul ak ki koy jaay ak kay lek ñeug kon fi nga am pexé dal fu ñuy défé lol sax bu fa liggé so amagul pexé japp ci nak jappal rek waye del wut nak bo amé lenen nga bayyi wande goor warna nek ko xamné ku rafet jikko la ku rafet suluk la muy sobu way ku rafet sobu way muy jikko waye ku xer ci ar ku jigen ci la ak njabot gi yar len yar bo xamné yarub l'islam la gis nga xam xam dañ koy jang wala ñu deglu ko waye diine dañ koy yare nit ba mu min ko xam xam dañ koy jang wala ñu deglu ko diine dañ koy yare nit ba mu min ko al-qayrawani bako abu muharris joxe ñaari domam ya neena len jangal al-qur'an xale nek fa mom di jangal quran bañu wattu ko mo wo bayyi ne ko legi dey mokal nañ al quran dama la ko bëgg dello mune deegul de dañu tambali rek wattu tere bi mom am nañu tambali rek dama bëgg nga jangal len itam xam xamu sharia ak regalu diine niñu xame harafi al quran yi ñu xamé ko régal diiné yi ndax loolu sax ci seen xol bala ñu mat mukallaf fekk lu ci nekk xamnañ ñu koy défé abu muharris jilat guneye nak di len jangal loola su xalaté ba talif dara su guney ñëwé mu jangal len ko ñu dem bala ñu ñëwaat mu dal di sosat bind leneen jangal len ko ba yag rek mu nek téré moy ar-risala bobu ngay gis di téré bo xamné bu yag la ariq la itam ci fiqh maliki jituna ay téré yu bari bo fekk na ñom khalil ñewugnu khalil ibn saq radiyallahu an bok ci fuqahul andalus suñu ben magu dara def né fa xawana magat be qawameniku xel mi dal dafa yaakaaron dafa defon ndax cheikh khalil day talif di bind rek mu ngi am nak ben jeber jabaram ju ndaw mo bok ak mom nek mom rek la yere won ko ko koy dimbele legi magat na muy bind rek di bind rek di bind rek be ben bes muy dajale kayit yeb gas ci gannaaw rek dugal ko ci rek sul ko yagul mu genna dina ni ñewé na waaw yow sëriñ bi lim doon bindé yef anamu né gisunu dara mu ñu né gas den fi ni gas rek genné ay kayit fakk gor gi bindal lool yeb ñu xol ko né mo na mu def téré fiq la mo na man na baax dé lolu nak motax mom paré wu ci wul da ko bëggona léral jëtu ci paré magat na mu far ko sul rek wacc ko lolu motax téré ba jafé lol nak jafé xam jafé dégg jafé jang mubtada ya khabar ya sore lol ini bala ghali ak ini nafi ak ken xamu nuy mel jumla i'tiradiyya ak
la ca nek mune waye lima li ci qawlani lu meni temer ak fanwer ak ñent indi nako ci qawlani mune waye lima indi ci wax ji de amna faradu den deng dengi mune indi nako lu wara mat juroom ñen fuka ak ñaar waye limu indi ci khilafun mune man na fan rek ñet ci ben téré rek bu mu toll nonu rek ele nga moy di masal ba yag mune la ta'wilatun ay ta'wil yu bari la bo demé sharabuna bayji waxna ci li ibn rushd waxna ci li al-qayrawani waxna ci li mune ka ta'wilatun wa ala kulli hal nekuñu won lumay di jëm xet wi xamal len atay sey fan lañ ci mëna jaar khalil lan la wax ci sey mom def na luñu sop rek la waye kañ nak man doob la ci kuko soxla tek tekim lim nekk ci mom man doobit moy na denc ab xek muy ab jank waye buy ko mësa sey mom mune dool man doob ñu diba li muhtajin zi uhbatin nikahu bikrin wa ghayr al bikr ghayr mandub wa kuma mafhum taxna ko mbok yi neena kon ku gor ki buñu soppé ci mom lolu na nek ko xamne ku meuna muñ la ci njomte yi ak wañé ku yi na fekk ndaw ci tan nañ ko ci fami bu am diine waye sey bi nañ ko fas nak tak ko tak go xamne ci sharia la takkin wuñ ko takkete du ci sharia yoon da koy nangu na fekk li tax ñuy tan tak jabar moy dundal sunu yent bi ali sallatu wassalam waye bul tak jabar rek ndax ndaw ci dafa rafet toilette am baak démarche am yek melokanam baak bu fekke ne tar bi ci yaram wek kanam gi rek xar kanam bi la nek amul ben njariñ ci sharia tak ko it amul ben njariñ ndax yeen ci baangi nan iyyakum wa khadra ad-diman qalu wa ma khadra ad-diman ya rasulullah qal al-mar'atu al-hasna fi manbati as-su' aw kama qal yeneent bi neena watandiku len ganchaxu sen sen modi fuñuy satti ay mbalit mune watandiku len ganchaxu sen ñune lan modi ganchaxu sen yow mi yalla yoni moy jigen ju rafet lol ci jëm jaqar kanam ba waye jikku je ak melokan wa ak jëf je nek lo xamne lu ñaaw la mune koku mom baaxul al mar'atu al hasna fi manbati as-su amna benni arab bo xone bu fekke tarab ko jigen ki dal amo ca lamoy karkanam ba rafet wala jëm je wala bindeba mune lol dal xam nga numuy mel mu ngi melni majus bu nek bu de ñu sul ko mu nek ca safara sa nga wul sa sondel yu bare ak say fleur ak say tonteur ñew tek ko ci buntu ba non rek lay mel jamalul wajhi ma qubhi an-nufusi ka qindilin ala qabri al-majusi جمال الوجه ما قبح النفوس كقنديل على قبر المجوس كون لا رك دوت ليغا خامني موي لي ام صبا مبوكي ني دغ بروم بي تبارك وتعالى واخنا لين ليغي ني امول لين لو يالا ديف سي نين لومو ديف رك امنا لو تخ وايي دينم جي تام دو نيكول دين جو خامني جي نيي تياخاني لا yeneen tam bi tam yeneen tam deug la terem bi tam lu ci ñew rek deug la kon ñun ñi gëm diine jaaju war nañu jema xam ci tere bi dara bañuy xam ana fan lan jaar lu ne suñu xame ci sey li ci l'islam nango ak lim ci bañ fegu nga xamne alquran neena nañ ko fegu di wax ne ku goor ki nayam ci soxnam waye ku jigen ki
nayam ci borom keureum bam koy wax sax bobu yikew leg yeb xewut mu gañu joge benni munazzama bu mak dal di ñew ne dañuy set seti imam yi ñe mané ko lu ngeen bëgg mu ne dafa am dal legi lu xew lu tudd sida wopla bo xamne du wer kum dal rek deena te natu nañ ne di gëna bari ci fu muy joge dal jotté ku goor ak ku jigen ci la duhul yoon la ñu bëggo nak eliman yi wax ci manaleen ah ñun kat sunu alquran waxon na ci ñu nit waxon nañ ci waye dañ daan def na suñ ci waxe ñu dekkal ñu fu ñu dekk ben ñu ne ay ayatullahi lañu wala ñu ne ñi ay étudiant lañu wala ñu ne ñi ay wahabiyon lañu wala ñu ne ñi ay intégrist lañu waye ñu mënu ñu wax ci loolu benni masala lu may li nga xamne yalla waxon nako bu yagg yalla bu yagg la waxon ni la taqrabu zina bu len jégué aw ñawteef yalla musul wax ne bu len jalo def ne bu len ko jégué ma yaakaara ne mo kenn du ko def waye jégué gi rek la doon bañ te jégué gi nak liko indi moy wéta ku goor ak ku jigen ku dul soxna wala mawli shimaa dañu wax ni nan la ku goor di jotté ak ku jigen jokko ñu bind nak régal yi fu muy jaar ñu ne nazratun fabtisamun wassalamun fakalamun famaw'idun falliqa daf koy ñëk xol goor ki xol ku jigen wala ku jigen ki xol nak ku goor ki xol deug nak ci bëtam mu ne muñ top ci bu ko muñe bu muñe man ko koy ñëmelo waye bu ko xolon mu fas kanam li sum waji day wey rek maye daf ko xol mu ne mu muñ nazratun fabtisam waji ñëmé dal diko nuyu mu fay ko bu ko fay ton falay yem waye fay nako ah mu ne ñu dal di wax waxante nañ ñom ñaar lañu wax ñoko xam ca wax ja nak mu ne mawid amna ca day wara dajé ci bërepp sangam amna ca mu ne dajé dal di am sharia bi mur dine yi mo koy waral yeen tibi ne bu genn goor wet ak jigen jidu soxnam wala muy koj armanté ak mom wana benni way bu sante sek xamna wala jawlam jaayen la xamna sax mu fa ñew ci kër gi ak borom kër gi neeku fi ne day ñi bisu na ka da ngay fanan do suba ah mu ngi mu fanan fi te ben neeg fi am soxna sang bi borom kër gi neeku fi law ci na da fanan fi rek fanan do suba nga dem ndaw ci xamna ku bax la mom ay waji mom sante jaw lol te di ci suuf rek ndaw ci te ci kaw ñi waxtan ñi na la wéré gi guñ lu moy serigne jaw yegna ci kaw lal bi ndaw ci ni tiret ne ko kan la mu ne xana sama tere di ngay wax ay tere di bay ci kaw ndé dama metay be ko waral parce que ñom ñaar rek fa ne mom seen dara dañu wax naan ku ci doxé du ande yow kenn sheytane dalay ñëmé ëppal doolé sheytane bëggul mbolo sheytane kenn kuy dem rek la bëgg genn goor guy dem dajé genn jigen di dem waye bu jigen ñe ñaar sheytane delu gënaaw bu goor ñe ñaar sheytane delu gënaaw allahumma
suma fekk ñom ñep ay sheytaan lay lool yépp bo gisee sharia diko wax du dara lu may pour bëgg ñongal nit sey bo gisee ñu diko yoonal askan wi lañ bëgg sam ndax bu fekke sey amul nit da fay melni bayima bu nit neele ni bayima jigen dana jur dom duñ xam ku ko jur bu tak amul rek dom ji bu juddo gor gañ wax ne mo fa ñewoon sharia daf ne du domam sharia ne du dom yoon wala domi nangam nangam la donte ku jigen ki neena diw la itam wax joju sharia du ko nangu ndax ciagante bi mu saggan ba jotté gor gi ko takul man na am fekk yemu ca saggan na ba jotté kenen nit kon nak dom joju sharia lolu tax mu dak ko sharia dak nako bolé wut ko ci dom yi nga xamné dañ leen bind ci téré bi ñu wara dom wa hakaza ayyuhal mu'minun ni lañu gisé né kon teunkel nañ leen fi ab jirit wara jaar be denc soxna waye teunkel nañ jigeen ñi itam fi ñi wara jaar ba dencu teunkel nañ leen itam jikko yu ñaaw yi nga xamne ku ci def seenam nek du baax waye sharia ma leen di watandiku lo bo gisé jigeen ñi ñoo ci gëna bari lé ndax xam nga amna goor ñuy génné seen soxna wante bari wut li gëna bari dal moy jigeen ñi génné seeni jëkkeur ak ñi leen di boole ak bur ñi leen di yew di yobbu ak ñi ñu indi ba fi xamal la adina nga fecce ko dem saw yoon lool yépp dama bëgg dellu ci nopp yi ne ñak ragal yalla moko indi ñak topal islam moko indi ñak gëm al-akhirah moko indi xam nga buñ talon tay sebu safara ak kambarek def ci mat bam fess ñu tal ko muy geurgeuri di gërexi di tak nga am ay gëpp boku seené da ngay téggi ndax daf la wuurne li safara la ku ci dugalak naka non nak bu la wuurone njubadi gogu aqeti mo yalla gogu yowmal qiyamati dañ lay yobbu safara kon do def lolu motax ñu ne ñak gem yowmal qiyamati ak ñak gem al-akhirah moy indi yeen ñawte fi lolu motax ci ñatte bi ñuy ñaan borom bi tabaaraku wa ta'ala wattu ñu wattu lente wattu njabot gi may ñu itam gëm yalla gu deugër guñ mëna wattu suñu diiné wayé mu may ñu itam gëm go xamné dañu yobbu ci buñ né yalla néna ñu gëm ko buñ né yëneenti bi néna ñu gëm ko mu may ñu itam deug ñu mëna xamné moy deug mu may ñu ñu mën ko top ñu ñaan ko itam mu may ñu xam chaaxaan né moy chaaxaan mu wërsegal ñu mën ko wattandiku musal ñi itam ci lepp lo xamne ay la ak musiba di ko ñaan itam mu baal ñu suñu bakkar yu jëk ak yu mujju luñ ci wax ci xataw ci njumte ñu ñaan yalla jéggal ñu ko ci joom waran ko tudde tuduñu ko ñu ñaan yalla mu baal ñi loola di ñaan ñi deglu ñepp yalla fay leen aw yew di ñaanit li imam samba gay waxoon di ñaan yalla tay bu mu nek suñ mu jëg dajé ci bërepp yu melni di joxe xam xamu yalla bi ak diko déglu lu yomb na yalla yenn yalla bo leen ci nga xamne suñ déggé wax dañu top lu ci gëna rafet assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allahu akbar Allahu akbar mbokk yi bala nga jox tidiane sall ngeen dimbali ñu rek genn walu conférence bi yalla na mustapha gey mom conférence am laaj ya yaakar na ko fi tok da nga deg laaj su bo fet la waye ñu ji takku ci mbokk julit yi fi tok kenn ku ne
na lamb ci poosam la mu man joxe ko hëddi te yàlla tax. Jàng nañ fi darsu boo xam ne nii nit wër na fu ne école bu ne, te nii nga xam ne moom la Moustapha indi ab sëy xamu ko. Kon lu ci waay man na ko joxe te yàlla tax, ñii jël mbuus nañ jël mbuus joxe te yàlla tax. Conférence bi ñaari équipe yépp kenn ku ne dégg na loo xam ne nii dana ko mën a yóbbaale muy góor gi ak jigéen ji. Gis nga bu fekkoon ne dafa dal jigéen ñi kese, kon jigéen ñi buñ demee ne ñun lañ doon dal wala góor ñi kese, waaye ñëpp la dal. Benn borom xam-xam ne dafa dem Tunisie fekk fa benn conférencier jàpp jigéen ñi di leen lakk ba jant bi sox. Nee na jigéen ñi tiit lool, mu woo seen mag ma ne ko bu dimanche gi ñëw nga organisé ma conférence ak leen. Nee na ñu organisé ko dimanche ja ci topp, fu mu lakkoon genn góor mu lakk fa, fu mu lakkoon benn jigéen ma lakk fa ñaari góor ba jant bi sox. Nee na mu jeex tàkk. Kon conférence bi dafa équilibre. Kon Moustapha yal na yàlla fay la, yal na yàlla bindal la tiyaaba. Kon ñu jox tiyaan sàll, ñu doog a dugg ci laaj. Asalaamaaleykum. Kon bisimilah rahmaan rahim. Assalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Si gàttal rek xanaa dañuy wax ni alhamdulilahi jasili niam, maanaam ñu nga sant yàlla ñi nga xam ne ku yaatu xéwal la moom suñu borom. Bokk na ci xéwal yi nga xam ne xéwal nañu ko muy baaxe gi ñu baaxee andil ñu sëriñ bu tedd bii di sëriñ Moustapha Gueye. Ndax waykat ba dafa wax ne yatibul aysu an talqa haliman xasaahu lxilmu warraxyu lmusiibu. Nee na bokk na ci liy defar dund mooy toujours ngay dajee ak borom xam-xam boo xam ne ku lewet la. Bokk na ci liy defar dund toujours ngay dajeeg borom xam-xam boo xam ne ku neex deret la, ku baax la, ku lewet la. Nee na loolu dafay defar dund. Te xam ngeen ne kenn ku nekk sa defar dund muy sa yëngatu. Nit ku nekk lu defar dundam mooy yëngatuwam, mooy fitéem, mooy bëgg-bëggam, ci laa xëy, ci laa gont. Kon nag lépp luy defar dund ku ko xam war nga koo xittewoo. Te bokk na ci liy defar dund lay dajeeg nit ku baax ku mel ni Alhaji Moustapha nga xam ni yàlla jox na ko xam-xam, jox ko ak fasaaha ba pare jox ko muy ku lewet, ku neex direct, ku jàppandi nga xam ni ku ko xoore mooy si la. Ku ko xoo rek mu aysi la. Te defar dund nag mu ngi alquran digle, ndax yàlla dafa wax ni wa man yaxmal saalihan min sakin aw unsa wa huwa mu'min fala nuhyiyannahu xayaatan tayyiba. Waaw yaa ngi ne képp koo gëm rek di def lu baax dana ko defaral dundam. Waaw kon nag defar dund am na solo, ndax moom la yàlla digle. Te borom xam-xam yi nee na barke na ko liy defar dund mooy nga am mag mu baax mu xam nga waxtaan ak man saa yu ne. Omar ibnu Haas sahaaba bu baax la, ku bëri woon xam-xam la, waaye ku xamoon dégg la, waaye ku yeewu woon la, ku fasaaxal la woon. Nga xam ne Seydina Omar ibnu Khattab bu gisaa nit ku muhoon dafay wax ne kii de moo Omar ibnu Haas xam naa ne ñu bokk ku leen dund. Omar ibnu Haas moomu leen moom mu wax ne nit ñu ñett lañ. Waaw mu ne nit ñu ñett lañ, nit ku mat fëkk ak genn wàlli nit ak koo xam ne defut dara. Muy nit ku mat fëkk muy nit koo xam ne yàlla jox na ko xam-xam ak xalaat, waaye muy nit ak muy diisoo teg ca. Mu ne ko ku mat la. Ngeen dem la ñu bàyyi noppi, ngeen dem la ñu bàyyi ñu tout rek ci des. Waaw muy nit ku mat muy koo xam ne yàlla jox na ko xam-xam ak xel, waaye muy diisoo di waxtaan ak ay mag. Mu ne ko ku mat la. Nee na genn wàllu nit muy nit koo xam ne am na xam-xam ak xalaat, waaye moom du diisoo kenn boppam rek. Mu ne ko genn waa di nit la bu tey bi defee lu baax ëllëg mu def lu bon rek. Mu ne ku dugal dara nag muy koo xam ne amul xam-xam, amul xalaat, te du waxtaan ak kenn. Mu ne ko du dara. Kon nit il faut que nag mu soxla ku ma waxtaanaat. Loo bëri bëri xam-xam sax dana soxla borom xam-xam yi waxtaan ak moom, comme ni ko alquran waxee wa zakir fa inna fati sikra ak fa inna sikra tanfaxul muminin. Kon nit ku nekk soxla na ko mel nii toujours muy waxtaan ak moom, mu ne ko waxtaanal. Nit ku nekk soxla na ko rek. Képp koo xam ne soxla woo ko daal yow kon dugu la dara, muy koo xam ne wala sia muy ku dugu dara daal. Kon ku nekk soxla na ku mel nii.
té mom nak nit la ko xamni ku xam ku xam la waye ku xam kadaat la itam nit dana xam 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 da do am kelaat waye mom ku xam la ba pare am kelaat tek ca té der ku leer nga xamni ku ko ho rek mu eyti la kon tepp ko xamni nit la rek war na ko soxla diko o diko deglu su ko defé mu defaral la sa dund comme nako way kat ba waxé kon nak war nañu sant yalla bi nga xamni yalla moñu ko xewal nga xamni dañu tok rek o ko mu ñew di nga ñent yalla Musa ma nga soxla borom kan kan yalla daf ko nak borom kan kan ba mu ngi rew sangam wajal nga dem seti ko jël ci mum kan kan mu tak bagasam andak talib dem ba di dox bané laqat laqina min safarina afa nasaban ñent yalla pire bané deug wallahi suñu tukki ni son nañ ci lol bo borom kan kan la doon seti bu waxtan ak yona nga tok fi rek soxla borom kan kan rek oko rek mu ñu def la ben ciono lol sant yalla la de kenn ku nek warna soxla lolou waaw borom xam ko bu wax bo xamni da fay ñew wala ngay dem ci mom mu dal la waxal su yalla japp na lay mbir yi nak ma xamni da nga tok rek mu ñew waxal la wax deug yalla sant yalla la te war nañu sax ci lolou te bu ñewé itam war nañ ko xam wax ni ko contane nañ ci li te war nañ ko deglu te li ñu wax ni war nañ ko deg kon nak li ñu denk yépp nañ ko mokal nañ ko japp xamni lu am solo la bokk na ci li gëna xam solo xal denk nañ ko ci conférence bi muy dem yalla ak def du baax ñom ñaar ñi and de gën na ya da do def lu baax kon gën yalla amul deng lan la jexale mu ñu bari ñu def lu bon gën gëdd yalla ndax risala bi wax ni bo ci demé nga fekk mu wax ni gën yalla mu ngay yoké ko ci jëf way mu ngay wañé ko ci wañu jëf bo wañé sa jëf rek sa gën yalla wañé ko bo yoké sa jëf rek sa gën yalla yok kon nak ku bëgg gën yalla go yok rek da ngay def lu baax alquran neena wa man yu'min billahi yahdi qalbahu kepp ko xamne gëm na yalla faxol dafa djub xol nak bu djubé borom lu bax rek la def kon señ bi ngeen ki ñu né ñu gëm yalla té def day def lu bax lool rek mu mëna défar dund dé ko bëgg sa dund défaru il faut da nga gëm yalla té da nga def lu bax ndax def lu bax muy sam ngeum yalla bi bo defatu lu bax rek sa gëm yalla bi mom rëcc na la dem na kon lool lu am solo la ci xam ñaari baat yi rek doyna confiance né ñu gëm yalla té def lu bax ba nga xamne ci ñu baxam mu tuddu ci ay ñu baaxa baax ba tuddu ci ay borom xam xam yo xamni ñu jitu won islam la xamni bu fe nek islam sax ñoo gud kamene fan farmi du ko yalla defon fitima la xamne mom mo wax ni wa kana al afdalu mutafaddilu neena mom day jangana doxna waxtan ak mag ñu bari waye gis ni dal ba aduna so ba legi ñi bu ga baax rek ñuy baax neena ken togg rek di doone ba kay baax de mu ne dal gis ni ñi bu ga baax rek ñuy baax da bima wax lolou len do dañu tire ñewu jang dañu tire wa yalla da nako xam xam mu ñu dal gis ni ñu bëgg baax rek ñuy baax kon nak ku bëgg baax kat il faut ku bëgg nek baax il faut nga jima baax rek wa tor dañu bu baax ñu ma baax dedet wa kana al afdalu mutafaddilu il faut da nga jima baax rek doora baax mom sant france kon nak ku wax joju len donte nga xamne borom mu ñu islam wax ju am solo la mu tax tudd nako muta mom son frami deewul na ne dana def dara yalla dimbele ko to ngeen jël ndax bo baxé rek lo wax rek yalla and ci waw dafa amone kaddu ko toñon toñ ko lol mu genn ni dana ray ci timir nit waw genn ni dana ray ci mom timir nit waw di ray gaay diko set logo rek mu ray kenn diko set yalla leer mu ray kenn baray juroom ñent fuk ak juroom ñent ñu door ko ray te mom deewul na ne dana ray ci timir bam raye juroom ñent fuk ak juroom ñent mu ray ko mu def kenn ñu ne mu de geñu ni da nga ray ci wota ray ci wërde wa dañ ko raye na dañ ko méré sanni ko ci ko yoon wa nit ñi da ko séti diko séti ben nit ba def fa yahi neen ben way mu mujjé ñu sét ko ne bu ñu yoré fekk kan ni yahi kan na nga genn mu yekku ko ne ko cham ya bon ben yah dugg ci biir tankam ba mu gañu ja mu dem dugg ndox mu lak mu nup mu dé teñu ba ma té ñu ko ñëna dina koy kon ray na kon ray na ba ray gëna bi mu dé ndax ko téléphone la mu daan wax ni ah xawma lu tax ñu bindu ñu way du ni bo rek ne kon di sangara top jigeen ñu nan sangara rek dañ dina amul mu ne xawma lu tax yalla bindu aduna bi way du ni de ndax ku liggé aduna bi ni def jant bi def wër ni def ndox ni def bayima yi xamna ko xam kadaat la ko xamna du bindu nit rek pour boole ko rek mu may na bayima aw xama la tax ni bindu ñaa julli dana gila yalla yoni nabi sallallahu alayhi wasallam mu indi diina mo xamne ni mu tax ni bindu kon ko am kalaat la ko xamne serigne bi tuddu ni ko pour ñu gëstu ay waxam
roy ko xam ne la ca baax mën nañ ko jëriñoo waaw moo waxoon ni wa fil ardi man an lil karimi anil afa wa fiha liman khafa al qila muta'azzalu waaw mut waaw su ko defee bokkale fi ñu wax itam moom sëriñ bi li ñu dénk nee na laa yaxilu lil mukallaf an yafala fii lan xata yaxlama xukma laay fii nee na kenn ku nekk na gëstu dinañ am ko kenn ku nekk war na def dara rek ni ah xaw ma ci dara di def rek déedéet kenn ku nekk balaa def dara mu gëstu ba xam la ca yàlla wax danaa dana la dugg ci mawdu bi nga xam ne muy sii nga xam ne mu ko tax a dog mu ko tax a jog li mu ci njëkk a wax ci da lu am solo mooy muy ne amul jenn góor bu am yoon ci jigéen la may takkante rek waaw nee daal benn jigéen benn yoon góor mën ko am ci jigéen la may mu takk ko rek waaw képp koo xam ne nag yaa ngi jëlante jigéen te takkoo ko kon fa mel ne yow dugula nit ku tedd doo nit ku am jom comme abdullahi bàyyi yonente bi salallahu alayhi wa sallam benn jigéen ba nga ko ciisee sàkkoo ko daf ko ne déedéet yaxmil karimu irdahu wa dinahu mais nit ku am jëm dafa war a aar diinaam aar deram bu fekkee ne sax dina amut sax waaye lii sax der la boo xam ne gor na nga wut ko sax war na ko bàyyi kon ku am jom war naa xaar diinaam wëttu ko lépp lu ko diinaam aaye mu bàyyi ko waaye itam war naa xaar deram lépp loo xam ne ak ngor daf ko jëppi mu bàyyi ko mu tax mu wax ni amul benn yoon bu góor war a jaar demee ci jigéen la muy sëy rek mu ne nag sëy góor a góor nag góor a góor ñuy sëy fu mu naa si daan télévision bi américain yi léegi li ñoo wax waxtaan fan yi ñu dañ bëgg liigal def liigal la xam ne góor a góor mën nañoo sëy ñu mën nañoo seet di ko liigal ba président bi jot na ci sax ba wax ne waaw na looy yi seet waxtaan waaye moom daal sëy daal jigéen a jigéen la ci xamoon waaye ñu loo déedéet góor jigéen moom nekkoon góor góor moom góor jigéen moom nekkoon na fi di dox waxuñ ci dara waaye léegi nag dañ ko def liigal ñu ne dañ bëgg a def liigal di dem ci cooj bi góor a góor sakkante loolu moom fu mu nii ci la société amérique bi di waxtaan ndax dañ ko def liigal wala duñ ko def liigal sëñ bi nag ne ni sëy nag moom dëgg-dëgg ci islam muy ñaari jigéen ak góor ak jigéen waaye góor ak góor sëy daal kooku moo tuddu islam waaw léegi nag tubaab yi ñoom ñu waxtaan pour def ko liigal nga xam ne bu neexee góor ak góor takkante loolu yàlla na ci yàlla musal waaw su ko defee kon dafa mel ni sëñ bi li mu wax yëpp am na solo waaye nañ dégg wax ji te jëfandikoo ko te déglu nag jëm ci laaj yi waaw laaj yi nga xam ne ni ñu laaj nañ ko muy dàq sax conférence bi waaw su ko defee laaj yi danaa ko ubbi sax sëñ bi ak benn laaj boo xam ne benn nit mu ma téléphoné daaw laaj na ko xaama mu ngi ci mbooloo mi xaama nekk waaye Amérique fii la nekk mu téléphoné ma ne ma dafa nekkoon Sénégal mu takk fa benn jigéen ñu sëy juróomi at amuñ doom sëy ba tab gannaa bi mu takkaat beneen jigéen ñu sëy ñaari at wala ñetti at amuñ doom sëy ba tas gannaa bi mu takkaat beneen jigéen balaa am at rek ñu am doom kooku fer ñu xamaat beneen doom kooku fer ñu xamaat beneen doom kooku fer ba muy ñetti doom mu baxee ko fa ñëw fii bàyyi fa jabar ak ñetti doomam bu ñu ñëwee fii toog fi benn at takk fi benn jigéen ci Amérique ñu xam ñaari at amuñ doom ma kooku léegi mu ne mu dem ci docteur yi docteur yi seet ko ne ko yow da nga xam feebar boo xam ne da nga ko judduhaale seet fajj ko ba mu wér rek doo am doom doo mun a am doom nee na mu faju ba feebar bi wér jabar gi am doom mais nag sama doom yële dama leen naa dàq léegi ndax doo duñ suma doom parce que man docteur bu xam nee na ma man dama judduhaale feebar bii ma ko judduhaale te feeg wér dama mën a am doom te takk naa jabar gi ne amuñ doom ma takk jabar ñaari at amuñ doom gannaa yi ma takk jabar ñu am na ñetti doom ma ñëw fi takk jabar amuñ doom docteur bi seen ma ne dama feebar bi dama ko judduhaale faj na ma wér naa léegi am naa doom sama jabar jële ci ñetteel jële ci Sénégal doom yi mu wax ne maa leen jur wóor na ma juru ma leen dafay fen dama koy fase dàq ay doom yi loo ci wax la ma ci wax nag jabar ma wax ko fa waaye laaj bi moom jox na ko laaj Moustapha mu dina ko doon incha allah waaw ñaaral bi itam bi ma jeexal wax na affaire yi sàngara ne dafa araam lépp luy mandi mu ne naan geeg lëggéey faag jaay ko jënd ko xenu ko yëpp dafa haram ak set ko sax waaye léegi-léeg na nga yeb client fayee gu de damay waa yaag mu ne may ma ci likastoo likastoo muy bëggal bi jaay sàngara may ma ci likastoo bi ma ñëw boobu nag problème bu xam bu rëy la fii nag waaw moom xàggagul waaye dafa na may ma ci likastoo bi rek bala ñoo xàgg waaw mu sabaat ko bëri na bëri na ko képp kuy tax nga xam ne loolu may ma ci likastoo
bëggee dama ñu tax ñu damay dem ci damay xam ma yóbbu ma fi man ngaa bañ.